المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن. jërëjëf mbokk yi ba tey ñu ngi fi nga xamante ni moo di ci jumaay Touba ji jàkkaarloog résidence Cheikhoul Khadim nekk ci miiru kër Serigne Abdou Lahad Mbacké gi waaye nag ñu nekk ak fekk fi kuréel boo xamante ni mooy ahlu liggéeyal Bamba Mouwahibou Akyas muy ndawi dëkk bi ñuy def liggéey yu am solo ñu dajaloo fii ñu gis fi ay fruits ay boissons ay jus ay ndox yëpp ñu dajale ko fii ku baax maa ngi leen nuyu. waaw maa ngi lay fay jëriñ. tur bi naka la. Cheikh Baye Fall. Cheikh Baye Fall Mouwahibou Akyas ahlu liggéeyal Bamba seenu liggéey lan la. waaw ñu ne suñu liggéey mooy liggéeyal Sëñ Touba rek jaare ko ci xidma ubbee ko ci buntu Maam Cheikh Rafal bi mu naan dabe ndab ñun noonu la ñuy liggéeyee amul limite tamit ñu ngi ko tàmbalee ci mboolem lu sëñ bi woote rek bisu sikru laaba lañ ko tàmbali woon bisu sikru laaba noonu lañ fanaane xëy yendoo ko ba ñu yeewee di def lii def nañ 4110 yoo xam ne ni 2000 yi poulet la 2000 yi viande ñu boole ko jébbal ko mbooloo mi def ay barquettes yoo xam ne mbaxal lañ ci def ay barquettes yoo xam ne mbaxal lañ ci def jébbal ko mbooloo mi te niñ koy liggéeyee mooy duñ laj rajloo duñ déranger kenn duñ tegi boole di sonal kenn ku ne fa nga toog di durus wala ngay tudd yàlla mën nañ la faa fekk jox la sa barquette wala sa kuddu nga xewlu na nga ko soxlaa wala ñu fekk la fa nga toog ñu jox la sandwich ambaleel la ko ba nga xam ne nii mburu mi du ruus fenn di taqal fenn nga xewloo ko danañ defar ay ndox jus danañ defar boisson ay fruits lépp lu ab murid daal di soxla ci xewlu wala bernde dañ koy defar di ko jox mbokk taalibe yi di ko jox murid yëpp amuñ ci limite amuñ ci arrêt kuñ dajal jox la ba mu mat ñi dëppaat dem jëliwaat yàlla dimbali nañu nag buñ tàmbalee ba bis bi jeex li ñu joxe moom du jeex soob yàlla. kuréel bi dafa am ñu tànn ñu leen ci dugal wala képp koo xamante liggéeyal sëñ bi nee na ci yow te nga ne ci dëkk bi ubbi nañ la bunt bi. déedéet liggéeyal sëñ Tuubaa amul loolu amul tànn sëñ Tuubaa ji moom mooy tànn ak mbooloom ku yàlla rafetal sab xol rek te nga xemmem kuréel gi boo ñëwee ubbi nañ la suñu bunt nga ñëw bokk xam naa ne daal liggéey bi ñun soxal nañu te ñor nañu te kilifay dëkk bi yëpp di dale ko ci sëriñ Mountakha Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér di ci teg taalibeem bu mag ba sëñ am ni Modou Mbenn di xalifa Maam Cheikh Rafal di ko ñaanal yokk loolu te wér ñoom ñaar ku ci ne nangu na suñu liggéey bi te ñaanal nañu te gis nañ liggéey bi te ñu ngi ñuy booleeg seenu njaboot it ñi ànd ak ñoom ci liggéey bi kon liggéey bi dal na xel waaw amul limite ku ñëw boole nañ la ci liggéey bi. liggéey bi yombul budget moo koy def naka ngeen mën a def ba taxawal liggéey bu toll nii ak budget yu toll nii. waaw loolu budget moo koy def waaye yoonu murit ku ne xam na ne jaayante moom la fi ku raw mu ci nga rawee jaayante rek cotisé wuñ newuñ kii lii nga joxe newuñ kee nga joxe jaayante ñii dañu joxe million ñi joxe téeméer ñun ñii joxe téeméer lu waay indi dañ la ko ci defal ak ko man doon jaayante ñi sant bu baax ñi jël seen alal di ñu ko jox ñu koy def ci liggéey bi ndax xooluñ ba xam ñi ngi koy def ci liggéey wala xooluñ ko waaye xam nañ ne mi ngi dem ci liggéey bi ndax liggéey bu toll nii du ay caaxaan waaw liggéey bu toll nii du ay caaxaan waaw. looy soññee ndaw dëkk waaw li ñuy soññee moo ñu ànd liggéey Sëñ Tuubaa rek ndax adduna bii ñu toll ak fii jamono toll ku lu waay di def lu liggéeyal Sëñ Tuubaa rek yaa ngi ko yàq te loolu doo nga fi des ci lu waay di amee ndam ci lu waay di amee adduna ak àllaaxira ñu ngi soññi ñëpp ku ñëw tàllal nañ loxo ndaw yi dëkk bi daal la ndaw yi dëkk bi nag kenn génn ci Touba ak Mbacké ak mboolem lu wër Touba ba Dakar am na ñu ci bokk fépp ci Sénégal ndaw yi dëkk bi ku ñëw danañ ci boole ñu ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa loolu rek la ñuy wax waaw. mot de la fin. waaw mot de la fin di sant Sëñ Tuubaa rek di sant Sëñ Tuubaa moom mi ñu tànn boole ñu ci liggéeyam ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa du ndam ci yow mi koy def Sëñ Tuubaa moo lay tànnal boppam dooleel la mënal la ba nga mën koo liggéeyal ñi ñaan sëñ Mountakha yàgg fi loolu te wér ak sëñ am ni Modou Mbenda ak Cheikh Ridial Seck gëm Bamba sama wasila jërë ngeen jëf. xasaayidi min mu'jizatil Muntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa xasaayidi min mu'jizatil Muntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa haajat qasaa'idi qalba kulli man lahu saadatan walin xaadal aman